أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi topp Makka TV Asrarul Quranul Karim, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi. comme nañ koy baaxoo rek waxtuun ko jot gi may ñu ñëw jox leen ay sirru waaye ay secret yu am solo yu bàyyi ko ci Alquranul Karim. tey sirru bi mi ngi jëm ci mahabbatu maanaam li ñuy wax bëgg wala sopp. mën naa dox ci ñaari xarit, ñaari way dencante wala ñaar ñuy bëggante. bu fekkee ndaw si wala waa ji dafa nekk ak benn soxna di ko fas ngir fas yéene ko def soxna, dem ba ci biir jafe-jafe am ci déggatul ndaw si wala ndaw si melul koon ginnaaw, wala ku góor ki bu fekkee ndaw si moo ko ku jigéen ki bu fekkee ku góor kee ko def noonu déggatu ko, wala ñaari way dencante yoo xam ne dañoo am jafe-jafe ba kenn ki sax dem moo xam soxna see ñibbi, wala ñaari xat yoo xam ni yàlla dafa def seen diggante am jafe-jafe maanaam ba déggonte kenn déggatul ci moromam. lii mi ngi nekk lu am solo loo xam ne boo ko defee moom ci kàttanu sun borom balaa am diir bu yàgg lool kooku dina la woo téléphone. maanaam sirru bi soo ko defee moom boo nekkut ak moom dana la woo téléphone mu jéglu la waaye dina dellusiwaat ci lu gaaw a gaaw. téléphone la lay woo mu nekk lu am solo waaye lu wér loolu. bu ko defee mbokk mi da ngay jàpp ba sell, nga toog jublu xibla, tudd yéene ji maanaam yéene ci soxna soosu nga bëgg mu dellusi wala sa borom kër googu wala sa xarit boobu. jël sa kurus nga jàng aay bi maanaam nga wedd ko 109 fois. aay 25 min suurati Yunus, aay 25 ci suurati Yunus. nga jàng aay bi 109 fois. aay bi mooy wallahu yad'u ila daari salaami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqimin. aay boobu ngay werd moom ngay jàng 109 fois. ginnaaw boo paree ci jàng aay bi maanaam ginnaaw bi nga xam ne jàng aay bi 109 fois nga tàllal sa ñaari loxo wax ñaan gi. bu fekkee yaa koy def sa tur ngay wax, sa sant, sa turu yaay, ñëw ci waa ji turam santam turu yaayam. bu fekkee danga koy deflu ka koy defit turu ki nga bëgg mu ñëw kooku turam lay tudd turu yaayam, sa tur ak sa sant ak turu yaayam. boo ne allahumma ihdi fulaan ibnu fulaana li mahabbati fulaana bintu fulaan xatta yattasilu bi saati hazi aw yawmi haza. boo ne allahumma ihdi dangay tudd sa turu yaay daan ne li mahabbati diw doomu diw xatta yattasilu bi saati hazi aw yawmi haza. daa di tifli inshallah rabbi ci kàttun yàlla. boo ko defee kooku moom ci diir bu néew a néew dina la woo téléphone, maanaam dana yëkkati téléphone am woo la baalu làq waaye ñëwaat
dellusiwaat mu nekk lu am solo lu wér lool ñu joxoon leen ko di wax rek ngeen di gën di wéy di abonné wu di partage vidéo yi mbokk yi ngir ñëpp mën di ci jot yi jariñu inshallah rabbi di leen fàttali groupe whatsapp bi nga xam ne dañ ko ubbi ngir jàngale fa dafa jàlle ay sirru lasrar chaque jour ak sirru bi ñëw inscription yi 5000 la mois bi 2000 francs comme yitte rek boo jokkoo ñu ci numéro boobu ci kàttanu yàlla danga ci mën a tàbbi di wax ne am nañ fi ay téere lasrar jaaro bayre wasa ubbeeku téere it am na pdf ngir ñi koy too nekk fu sori di nga leen di jaajëfal di leen gërëm ci sant gi ci topp gi jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.